te abonné bës ko su notification bi ngir vidéo bu ñu dugal nga man see jot bul fàtte tamit aimer vidéo bi ndax am na ci njariñ. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di daal jàmm ci seen Munawwir TV ak képp koo xamante ne rek ñu ngi koy siiw. Tey nag doo dikk dina wax benn lemuwaay boo xamante ni bu am solo la. Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko wax. nee na képp koo xamante ni day tëdd di wàccaayu nelaw bu jàng falaxi ñetti yoon def ko ci wetu loxo ndeyjooram, jàngaat qul a'uuzu bi rabbin naas def ko ci wetu loxo càmmoñam. nee na képp koo xamante ni def na ko comme niñ ko santaane dana nelaw yow ci jàmm sa dara du ko lor, comme nam tëddee bu ko dara daru noonu dara du ko dal, moo xam sàcc moo xam lu mën a doon, waaye yàlla moom dina ko aar sàmm ko benn lor du dal ci kawam du dal ci alalam. ñaan gi nag moo nekk qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri xaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin izaa hasad. qul a'uuzu bi rabbin naas maalikin naas ilaahin naas min sharri waswaasi xannaasi allazi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naasi. moom ngay gis sa wetu càmmoñ, waaye nag na nga xam ne falax yi ngay jiital ñetti yoon tilu ko sa wetu loxo ndeyjoor te ci naasi tilu ko sa wetu loxo càmmoñ. boo ko defee di nga nelaw yeewu ci jàmm. falaxi naasi nag yomb na lool, waaye nag lu muy yomb ku ko jàngul doo ko man. ngay jiital jàng ko ñetti yoon tifli ko sa loxo ndeyjoor, jàngaat naasi tifli ko sa loxo càmmooñ. Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na képp ku ko defee nii ñu ko santaane dina nelaw yow ak jàmm sa dara du la lor. kon ñi ngi yem ak yéen foofu ba beneen yoon ci vidéo bi ba beneen yoon seen Munawwir TV dana leeral lépp lu war a leer ci ay njëriñ lu jaar yoon rek war nañ ko leeral kuddufum dana la jubban fekk la ci yoon. ñi ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm yàlla ñu ko yàlla may ci barke Sëriñ Tuubaa ñu yàgg fi lool ba yàgg leen defal ay vidéo. yaa ngeen jëf.